Maria. Manam moy ñom dañu am ginnaw té dañu ñëmenté té Moussa lima jaxal ñaari mëna ñëmenté lo ci xam ci lolu dama xamné djibi bari sank dañu waxtaan ci signature contrat bi waw mu né xalé bi daf ko daal bergamo ñaari yoon mom bi waw mom moko wax ñi ngi ni sëgg ndaysan tay nak djibi dafa jox pour confirmer té parce que néna mom dafa ñëw pour jël revanche dëgg la ma gis état djibi actuellement wala xolé xamné djibi dafa jax form dëgg la gëlé muy bërel waw mom sank mais Moussa waaw addu bi yakarna mi ngi waje siffle combat bi deug la ci digeunte deug la ñaari xalé yi nga xamni ma sha Allah gëm sa bop deug la ñemel li def ku ci nek xam yow yaay kan ku ci nek xam fa nga jëm deug la xalé bu am ci bago xalé bu ne bari bago sagora ba jey sagora xalé bu gëna bago yexi Thank you.
ñi gëlé auto ñom ñaar wa ñom ñaar ñi gëlé auto gëm sa bop mo tak jibi mo solo jonne li bo xolé gëm sa bop mo tak ci mais nak gëm sa bop boko xolé abo waw actuellement dafa taxaw ndeysane mais bo xolé la mu actuellement jibi dafa melni mom mo paré pour mais jibi ni koy présenter bo xolé jibi limi def ni waw xam nga lew to bi jibi bubu ko xam lu to la jibi tank ni lay xol fimbe wa mais nak attention gëm sa bop champion parce que actuellement dafa régné la mu yëpp xalé bi jël na ay drapeau waaw ci bi aussi tamit mom la mu waxon ci signature ba rek deug la dina bari deugantat deug la dina taxaw dina deglu ko dina xol bu baakha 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 Sheri Nuru Gaira Galante Sheri Nuru Gaira Galante Sheri Nuru Gaira Galante
Wow, you're welcome.
da ngay jappate loxo dama xala tan ni ko ko re ci loxo ni moy grand combat Ndaysan salam alaykum ndaysan ma ngi nuyu ñepp ku nek ci toom ak santam ñu jital ki nga xamne moy suñu sang be top nga xamne neena ko bakke mu ne waw mané ko dox na la sam bop mu ne ma ndam rek kon man dama gëm ne ndam rek billahi wallahi taala bu ma daaroon nak dama xamne xol yalla moko dogal mais xol man señ touba mo ne fi billahi wallahi taala jël def bakke jël def lo xam ci grand combat bi soxna nga len ñoo ñoo no grawul ñu xam ni yu bu seen beut waaw man dama wax yaram lu lu muta ñari bari nga jëfate ñari bari ñane lo do ñari bari nga dama den mara la ilaha illallah muta jogli muta li lu fatir ko muta ala jabo ala jabo ronto gisee na bi ji mala wax ni ronto bu jappate ama diri ko tat nak ni sayari wato muy man yebe ki war ye bi man yebe dafa wax dene bu ko jappé rek lam ji jeex waye bu wala ñom ñaar ñi ngi lewoto ñi ngi lewoto ñi ngi jappal sa ala ja bergale ya bergale bu ñi jappal mu jeex bu ñi jappal té mu jeex ak ñom ñaar ñom dañuy dox ñom ñaar rek ba tay kenn da ko jax sa ko parce que ñom ñi moy sen ada ñom gëpp lañu xam ñom gëpp lañu xam té loolu lañuy japp jërëjëf lam ji jeex na jeex na Ala dabo, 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 ala dabo
souf dans
décision yépp ay jox ndax actuellement bo xolé li li moy lamb xolé ni dugulé sen bop xolé ñom ñaan ñi déganté dañu déganté ñaari bop yu tafu fofu nak dañuy wax né Aladja Bo ci kuma la liggé rek moy daal ndax fi nak la champion di xamé morom ndax bo téyé ngëmb kenen ke téyé ngëmb fofu nak da def ala ba la ngay numéro 2 sa champion bu mag am sét su do tay ko rewul ki nga xamné mom mo japp ci montation té liggé kokku lañu jox victoire ñom nañu xam lolu parce que amateur bi ñu téri dafa ku jël dañu fay liggé bu ñu ko test ko ba bi jox victoire wa legui addu bi dañu dañu mita fi ne mais kete ku ci nek amna ben amadissement lolou Aladja Moussa lolou cheikh jolla la cheikh jolli lolou manam lo ci wara wax xam nga buma xolé sama dajaje taxaw sama xel tay dam na walo ndax li li moy walo tay ji Abdou Diouf fam lañ ci Senegal xam na ni bu ñewon fi mën def lu wessu li tay ji Aladja Moussa Aladja Bo ni ngi jappante ñom jaar actuellement lamb ji bo xolé ñom dafa tay actuellement ñom ñaar ñi teglu parce que ku ci nek dafa mala dafa ragal sa morom parce que ñom ñaar ñep ay créateurs lañu té ñuy monter action waye gëm sa bok actuellement bo xolé Assane Sall conseiller nako té xam na ni lu ko conseiller rek lay liggéey waye ma attention malien oh technique ba ah waye technique ba waye ragal na né bu jappé ah waye bu gëm sa bok jappé Aladja Bo waye lay wax ci lool waye wa xam nga fi Aladja Moussa digënté ñaari mbir yi kenn maynu sa morom dara fi né waye bo xolé malien lim bëgg limay def ni gëmugo xam lu bëgg xëc fa xass daam waye gëm sa bop du ko may lool moy faxat da koy faxat ko bëgg faxat mu reppé mu téel loxoy bëss mu loñu waye xalé dafa jang bari asa na koy conseiller té moy entraîneur am nga nan la barké yonent bi ah Aladja Moussa tay sama yaram dawna la ilaha illallah digënté ñaari mbir yi digënté malien ak gëm sa bop oh mais li oh ma koy xëc ma koy faxat waye Aladja Moussa Aladja Moussa ñaari mbir yi xolam kenn ku ñëj seen biir duñu maynta dara sama yoon neewut ndax duma ci juger damay bañ la dalan boy bambara dal ñu abo mbay ñoom ñaar ñëpp ay technicien lañu mom la lay wax ci digënté xaxam ci digënté alil lay yaram daw sama yoon neewut damay sétal rek que le meilleur gagne abo xalé bi di dox ko ko champion ko ko ci koy bëgg ci mom zoso koy yini gal ga ko jangal la ilaha illallah tay lan rek di ngeen ñew ci jew bi legi dotul yag dotul yag eh gëdi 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 na gëbi lolu gëdi na gëbi malien dal nako jël malien bi dal na jël ba 7 8 arbitre la malien dal na jël ba 7 8
boy bi bolé no boy bi da ko galgal da ko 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 niou sénégal la ko né moy ñu xam na lé sa waji doole doole mëngi la fess dala def doole mais néw fa yaay ni wax bima ñëwé nak songok mom xam na lé ki moy lool mo songé ba dem ci père mu sonu ma tek ben mu tepp ko yaay dégg mais fi ba tawé nak fa xoyo bu wat rek xam da gëna xoyof dalé bu baax yaay dégg tank bi ñu xam na ci xabal xam mais fa galgal du dé rek la xam na daanu wax lool mo dem sénégalais la yaay ay champion la boy dem nga lé mais cheikh abo legui luma xalaton waw xaxam day bakko wala dañuy bari ba pare xaxam mo ñew bakko xaxam mi waxa abo dafa jang bari deug la ci ko bokk deug la xale bi jël la drapeau yu bari deug la xale bi nak sama pam la exact la ma len waxon dama ko xam champion la way nak abo attention ko bi bari la ilaha illallah la ilaha illallah roi des arènes do mu jox la ilaha illallah do mu jox fi do mu jox fi do mu jox fi xale bi nga xam na mo guddi way xala yu way ñu xibu ko la ñu
ñu dañu lamanté ko mabidi yag na musa wa aluna def nako 30 secondes lay diré maysa aluna lay dako réré maysa dako réré rek nako xaram mané ba mu nako xaram mo ay man sidina na bu yéne ko rek do musa waaw da na bu yéne ko musa ka do lande ka bu yéne ko musa sa bu len ko fiide bu len maysa bu len ko len ñu waaw da gëna ay ñi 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 jappanté ñom ñaar da la gëna waaw tay tay ma ko ma ko ma ko ma ko abou ma ko ma ko da gëlo la bu ji aha la bu ji la bu ji la bu ji Why so tall? Merci lo ñuy wax tay waaw no sant yalla rek waaw comme ko yalla mo doon jox dima xagn tay dama koy sant quoi sant rek mo war jam c'est le champion ma xam yalla ko tan nga ci ci pass tan nga dara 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 sant yalla rek waaw alu suma mbokk la mam la si man suma gaay la dañ doon fo rek deug la li mu yor mu ko yor deug la parce que du mbeur affaire comédie rek lañ fi doon def mbeur ñu sok di ñew wa billahi ki daan ci ndaanu ki daanu premier tour waaw sax na ñew mamum ñu beure mo ubbi lamb ji billahi ñepp waaw lamb ji tass may roi des deug la waaw ci jël na ko waxon na ko gaay Je dis encore une fois félicitations cher Djolli billahi wallahi un grand Djolli bu baakha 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 moko créé mais depuis tant que cheikh Djolli baakha baakha vraiment ndax bi waxone staff association organisation bi lay def ni dafa jalo rek bu mag la def nañ ko fa ndeysane dafa nañ ko fa mo tax am ci ñepp nako baye xel xol ko la ngi rek te xam xam dina ci genn nak ibrahima